mom moy mu wut ñu muy disol tay baña gaawa jël ay décision diso nak daawé suko def ak ab jambour daawé suko def ak ko ab dépense am doyul daawé suko def ak borom xel mu gatt xam ngeen ne li fi xew daaw ci Touba xey xey di tojaka dajji di laqto ndigal te mi ngi ni tay mujjul fenn te ñaata jakkal lañu fi toj ñaata bari bi liggéeyu kay lañu fi yaq te ñepp wara yamu atté ak ñiñu laalu mbir nak bu ci ñepp yame da nga leena wara yamale way yaqal ñi bayyi ñe ak togn ku fess la te baatu kilifa kenn du ko xexé ginaaw lool dekk bi di Touba mbolem ñi fi dekk ci ñen ñi fi lañu jiddo am ñu toxo ci yeneen dekk dekk fi te lañu fa doon liggéey mënuñu ko liggéey fi ci dekk bi te fekk ñu fi ay liggéeyu kay loolu taxna ku xey wuti fo ror sa bop goor ak jigen ku ne di lijeenti lo yett sax njabot kon neew ji doole yi ci dekk bi ta gaday ta xalaatu ñoo delu mat nañoo dimbali wutal leen ay liggéeyu kay ta bañ leen fitnal te ñoomi tam ñu yam ci seenu liggéey ta boole ci yar ak teggin tay samonté ak orma yi war ci dekk bi te kenn bañ ko nirolé ak dekk ba nga toxo ba dikk fi ndax kenn ku ne la nga yaakar ci Touba ba tax la fe dekk ci la la koy yombalal moy nga jup tay jubal ñi nga xamne nak dara andi wu len fi ludul wutum alal te mo len fi bayyi nañu ci yam ta mandu te buñu jema galan koor jaay kat yu ndaw yi ndax ko fi yor lu bari tay ba tax la fuuy ci lu ndaw nga tambule te dekk bi li fi borom ñaanon boromam ba mu nangul koko lepp luy aw yiw fi la jëm ci te lepp luy lor du fi exi ndax serigne bi neena wa maskanan li jalbi kulli khair wa maskanan li dafi kulli dayr tek ci ne wa sababan li fatih khairil khayb wa sababan li dafi dayril ayb mu delu ñaanat boromam neko wa ardahu ijhal ard rizqin wa aman wa rahmatin wa sa'atin kull awan li mu ñaan ci dekkam bi di Touba ngir wursak bari fi ak sécurité ak yermande ak yaatal ñep li warna tax ku ñu fi denk ab cieur war nga gaaw ta farlu luko moy serigne touba lay fallil bopam ndax ñaan gi nanguna te ku ci bëgg andi ben galankor mu jëlé la fi am marché nak dafa wara yaatu ta sét marché yi eggul nañu leen eggalé ta jox ko ñi bëgg liggéey te seeni doole bari wul ta ñu bañ ko jox serigne su ndaw ci ak commerçant yu magi ndax buñu ko deful mu soppaliku dekk waayu ñe jubati dekk bi nak di Touba filek ragne wuñu ñi fi nekkal seen bop ak ñi fi nekkal mbolo mi mbir yi du gaawa leer ndax dafé am ay groupe yo xamné ñi ngi ci biir yoonu mourid ta lenn ñoru leen ludul seen bop khalifa général bu ñew ñu fexé la jégué dila wan pastef bu nekkul ci ñom lu bari lu ñuy dégg ci yoon wi te neexul ñi serigne touba itel ñoko fi etti motax li ñu ñaanal khalifa bi fi nek yalla nako yalla mussel ci ñoñe ta ñu naqare moytu lañu ndax la leen taxa jog mané suko xamé ci seenu melo waye téréwul ko yor alal man nañu la jaay seen diiné man nañu la jaay seen tariixa man nañu la jaay seenu juddu motax kilifa gu len xaméwul man nañu la jumlo wala say resultat du bari motax yoonu mourid ku am yene ngir jappalé khalifa général tambulé ko ci sa jëmmé bop ak sa njabot kenn ku ne fexi ko téggil ab ciono ci sa bop ak ñanga jaboté ta ab khalifa général képp ku koy gal ay intervention nar nga ko xañ liberté tan yoon wi tollu ta baré ko ay kilifa xana bu ku ne défé waré fam talibé yi séni bëtt waru la xongu te kilifa ay pexem waru la jeex ta koy def luñu la jox nga jël waru lo di jëlale soxlay jambour yi fi may jeexale nak moy di wo bokk julit yi ci benno te xamne luñu war bari na te bokku na ci sét li bokul ci diiné ji ñu jëm ko génné ñi xamul ñu xamal leen ñi reer ñu gindé leen ñu gindi leen ta xamé yoon wa ta xamé yoon wa ñukoy jaaral ndax la ikraha fi din te ñu bañ te ñu baña te buñu gor gorlo te buñu gor gorlo ba recci man ba recci wess man na sabab recci baña bari man na sabab ñidul ay julit xemem diina ji tanak ku la ñewul ci la nga ne dula fekk ci te kep ku bëgg la geel yalla tol bi yaatuna nak ku ne fexé ba waram set te ku ne di rafetal njortam ci moromam ma ngi balu ak ñep te di len balu ak wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh señ bi ñaan na señ bi ñaan ñu ta ay tay ñu ñaan ta señ ci xalu ñaan ñu ñaan
señ bismillah señ ñana señ señ ñana señ sama